salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. alhamdulillahil kariim silmiman ala istiqaali bi furuudin wa sunan. alhamdulillahil kariim silmiman ala istiqaali bi furuudin wa sunan. ñu ngi ci waañu Soxna Astou Mbacké rek ànd ak Daaru Rahman TV ci waañu Soxna Astou Mbacké rek di jox jawrinam daam maam daam ku am solo la ci waañ bi kon depuis ba ñuy xale ba léegi la ñu àndoon ak soxna si di liggéeyal soxna si liggéey bu rëy duñu daw duñu dem fenn bu liggéey bi xasee commencé duñ dem fenn ba feeg liggéey bi jeexul duñ dem fenn ba daam après nga wax sax la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem jullit yëpp di nuyu mboolem taalibe yëpp di siyaare waa Daaru Rahman TV di rafetlu seen liggéey bi rafetlu nañ ko bu baax macha allah yàlla na leen yàlla jëmale kanam di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi tey ak ñi nga xam ne war nañ fee teew te teewunu ni ma ko waxee woon léegi rek ay association la akub daayira ñoo fi daje association yi nag man maa jiite ànd liggéeyal Serigne Touba bi nekk Touba Darou Minane ma feggoog jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi bokk ci daairatu Nuuru Daarayni ñu nekk fii ci gaar bu mag ancien gaar bi. amaat na bari association boo xam ne ñi ngi ci biir ñi ngi tugg Bennoo Suqali Sunu Gox ñu dëkk Kër Sëñ Ñaan ñoom it ak yeneen association yoo xam ne war nañoo mën a teew waaye xëy na taqaayu dëkk bi ak mbarit mu bari mi moo waral mënuñoo teew tey waaye xëy na ñoom incha allah yeneen bis yi des danañ teew incha allah. di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ni ma ko waxee démb ñi ngi woon ci mbale mi tey it ñi ngi ci mbale mi te teewut it dañoo am ay kuréel yu bëree bari ndax suñuy mbooloo ñun ñu fi teew ñun ñëpp kenn ku ne da ngaa xaaj sa mbooloo leen la nga wàcce ko ci mbale ma leen li ngeen di ko kër Sëñ Tuubaa gi tey fanweeri mbaan la ñu taal démb it moom la ñu taaloon li ñu taal lépp ci balekat yi dong la jëm ñu ànd ko ak Soxna Astou at mu jot ñu di ko ànd ak moom ñooy ànd ci mbalem màggal gi waajtaayi màggal gi après màggal gi dañuy ànd ak moom ci mbalem gàmmu gi bu jàlleet Laylatul Qadr dañuy àndaat ak moom kon Soxna Astou li ni ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bi yaatu na du lii rek ni mu ko waxee gënoon ñoo nekk ay tout tànk comme que ba léegi yàlla dogal ay tout tànk lan waaye gënoon koo nekk ñu daan ànd ak moom suñu borom may ñu ak kattan goo xam ne depuis ba noo dalee ànd ak moom ba léegi yokkut rek la ñuy gis ci lañ ciy gis kon nag loolu dañ ciy sant yàlla bu baax te di ko sant ndax it wax dëgg fi yàlla jox nañu loxoom bu baax a baax xëy na ndimbalu suñu borom waaye loxoom it mi ngi ci ndax bu róon ak moom jàpp naa ne dana gën a metti ak ñun ndax ay ndaw lanu depuis ba nu dalee ànd ak moom ba léegi chaque jour lu ñu dooleel rek ci lay taxaw kon nag moom dañ koy ñaanal rek suñu borom may ko fan wu gudd mu dund lu toll ne lu yónte yàlla Nuux dundoon xëy na nag jafe na waaye nag ñaanal nañ ko te suñu xol lañ ko ci bee di ñaan it li nga xam ne mi ngi koy liggéeyal ci toolu Serigne Touba bi yàlla na ko suñu borom kàttanal lépp ba mën a mottali lépp ñun ndaw ñi it boo xoolee donte ñun suñuy mbubu nuroowunu waaye suñuy xol boo ko xaree ñun ñëpp benn lañu ndax ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo amul kenn koo xam ne mas na fee ñëw dégg ñun suñu biir donte suñu kër yi sore nanu suñu kuréel tur yi bokkunu waaye heure bu ñu fi dajee amul kenn koo xam ne mën ngaa ràññee leen diw ak diw ñun ñëpp benn lañu ak suñu maire yi nga xam ne ñoom ñooñu uuf ci waañ wi tey wax dëgg yàlla yombal suñu liggéey bu baax a baax ñoom nga gis ñoom ñoo nekk ci wàllum soble si di xolli ak di xolli oño yeeg yeneen yi sewaan yi ci biir yëpp kon liggéey bi yaatu na waaye dañu ñaan rek suñu borom lépp loo xam ne fas nañ ko ci liggéey bi yàlla na suñu borom sottalal loolu te defal ñu li gën ci ñun te seeg mooy li ñu gën a bëgg di ñaan ñu fekk ko ay at yu bari xëy na dañoo mënul waxe waaye nag wax dëgg fa yàlla am nañ yéene wax lu ëpp lii waaye danoo mënul wax rek kon dañuy jéggal rek te xam ne maanaam ñàkk mën a wax rek moo waral ñu xaw a tëlee ci ni wax waaye ñi ngi si jéglu ba xam naa damay présenté jëwriñ ji nga xam ne moom moo fi teewal Nuuru Daarayni
incha allah bu ko defee mooy mu sànni ci ay kaddu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba ñu nuyu leen ziar leen jiital suñu yóbbeeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké al xalifatul am al tariqatul muridiyya di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la soxna si di liggéey di soxna Astou Mbacké ibnu sëñ Abdou Mbacké borom dër bi ibnu Cheikhul Khadim ñu yàgg ànd ak moom ci liggéeyal sëñ Touba depuis 2018 ñoo ngi ànd ak moom ci liggéeyal sëñ Touba tey jii ñu ñëw fii ci nga xam ne mooy Touba Darou Marnane ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam ne moom kenn ku nekk xam na ko ci njàmbaaram ak pastéefam moom soxna Astou Mbacké woote fi woote bu toll nii ak ndaje bu toll nii waañ wi ko gis ni mu toll ak dayo bi mu am ak mbooloo mi fi ne nga xam ne soxna si kon jàmbaar dëgg la waaye mi ngi liggéey maamam Cheikhul Khadim loolee nag moo waral suñu laxasaay ak suñu teewaay fii waa daara Nuuru Daare ni si suñu président Serigne Goumba Ndiaye waaye si président organisateur bi Serigne Xaban Diaw yàlla dogal ñaandoon ak moom démb ci liggéey bi tey jii mu am tawat xaw a siburu ba teewul ñu ànd fekk sëñ Bassirou Touba mi nga xam ne moo jiite xidma TV Nuuru TV Daare ni TV nga xam ne mooy zit bi nga xam ne moom la ñuy yor muy daayira bu mag moom tamit mu am liggéey bu am solo bu mu fi liggéey ñu fekkoog sëñ Xaadim Diagne si suñu côté càmmoñ moom it di am liggéey bu njàngum kuréel moo xam ne moom la daara ji moo koy saytu nooru daara yi muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo lañ koy defal ci dëkku sëñ Tuubaa bii képp koo xam ne dëkk nga ci diwaanu Daaru Marnaan gii ba jàpp 28 moom boo nee nooru daara yi Tuubaa Daaru Marnaan ràññee nañu ci wàllum njàngum xasida ak liggéey sëñ Tuubaa ñun nag soxna Astou lu tax ñuy gën a am mbégte ak kontaante saa bu wootee rek ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw mooy suñu ñëwee ci day am yéene ànd ak ñun liggéey bi waaye dañuy bàyyee lépp it ndax moom da lay jiital te du la fakkatal moo tax it saa bu ñu woowee rek dañuy am yéene ak pas-pas liggéeyal sëñ Tuubaa bu wér ci moom waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mu bàyyi ko fi suñu kanam ba liggéey bi nga xam ne moom lay yéene di liggéeyal maamam ak naal bi muy naal di ko yéene di liggéeyal maamam Seexul Xadim suñ borom defal ko ci kawe njottam kon man la ni kon kàddu yi foofu lañ koy tënk rek di sant bu baax di gërëm di ñaanal soxna si mu yàgg fi loolu te wér di ñaan site bi nga xam ne mooy Darou Rahmane TV suñ borom def ko mu dem ba doon télévision bu gën a mag ci Touba wala mu bokk ci télé yi gën a mag ni yeneen télé yi mel ci Touba kon ñu ngi ñaanal yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala soxna si mu yàgg fi loolu te wér jërë ngeen jëf waaw jërëjëf waa daayira Nooru Daare ni seen taxawaay rafet na trop yàgg ngeen ànd ak soxna Astou Mbacké ci waañu Serigne Touba bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm yàlla na ngeen yàgg ànd ak moom nañ ko ne ko ñëpp ñaanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba lu bëggee liggéeyal maam Serigne Touba rek yàlla may ko kattan boobu di jox nag soxna Ndeye Ndiaye moom na jawri la jëkkër soxna Astou Mbacké waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci Seydina Muhammad di sant Cheikhul Khadim ak waa këram di ñaanal nag Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér di ñaanal soxna Astou Mbacké kooku moom aw ma fayam soxna Astou fu mu nekk dinaa ko fa fekk ndax dara ñoru ko du liggéeyal maamam te Mbacké Balla bu ko neexoon kat fëgg ay tànkam tëdd mais xam na ne liggéeyal maamam dafa am njariñ moo tax njariñ loolu bëggul kenn ku ko ci ëppale ñu fas yéene nag topp ci ginnaawam fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim te foog naa ne soxna Astou de wàllu wu nëbbatu la ndax man damay wax naa am naa ñeent fukki at Touba waaye ba may doog a dugg Touba ñaar fukki at ak léegi man ak soxna Astou mu uuf ma nag soutenir ma téye ma daa la wax di ma conseiller ci lu baax du ma dugal ci lu baax damay wax sëti Serigne Touba yi soxna Astou laa ci njëkk a xam moom laa ci njëkk a xam kon ci lu baax rek laa ko xamee ci wetam laa doon toog di jaay marché su ma ñëwee mun ma toogal dama laa soxla kon yaakaar naa ne fanweeri at ak léegi ko xam soxna Astou ñu ma fi jiitu bariwul ma koy sant nag Mbacké Balla di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lu ne nag daj na ko ci man te ni muy daj ci man la daj ci ñëpp ndax soxna Astou kuy wax ak mbaaxam rek wóor na yàlla da nga fi toog ndax bu ko neexoon am na nu muy demee fu ne lañ koy fekk waaye Mbacké Balla liggéeyal maamam bii dafa am fu mu ko teg soxna Astou bëggul dara loo xam ne nii nit jox nañ ko ko mu jëm ci waañ wi mu jëm këram déedéet këram day togg day def lépp lu mu amoon fii sax bëggul lépp moom daal soxna Astou daal kenn amul fayam li may wax daal dafa wóor dafa liggéeyal maamam daal boo xam ne dafa sincère Mbacké Balla yàlla na fi yàgg fi lool xol laay waxee ak xol bu sedd jërëjëf. dunya jami'il alamin wal taqi masaya rabbil alamin. asalaamaaleykum ñoo ngi ci waañu bàjjen Astou Mbacké ba tey di ko Serigne Mountakha jox di nuyu ñi nga xam ne ay jàmbaaru Serigne Touba la ay Baye Fall Serigne Touba la
ku ñi di ko wax Mamadou Diak Ñang nga xam ne ñoom ñoo dañ fi ñëw di def ay dépendance yoo xam ne nii kenn du leen fay dara ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké yàlla leen Serigne Touba fay. bisimilah auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di rafetlu liggéey bu sell bii nga xam ne at mu ne dañ koy def fii ci mbale mi ci kër Sëñ Touba nun waa dépendance gratuite man Saliou Sène ma ànd ko ak Mamadou Diak Niang mi nga xamante ni si mooy suñu secrétaire général Ibrahima Fall mi yore transport ak Saliou Dioum restauration man ma féete wàllu coordination bi ñu fi ñëwee démb première safar ba léegi ñi ngi fii ñi ngi nekk fii ci waa ñu Soxna Astou di fi nemmiku oto yi nga xamante ne si ñooy dox yitte yi di am ay gàllankoor ñu leen di tàgganti ci anam bi nga xamante ne si rek mooy bi gën a rafet nun loolu moo fi suñu liggéey ak di fi dox yenn ci ay courses kon ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp di rafetlu kaddu yi kon ma jox Mamadou Diak Niang rek mu am kaddu yi mu ci dolli. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaan sëñ Cheikh Mbacké Lappé mii nga xamante ne moom la ñu booleel ci mbale mi yàgg fi lool te wér ñun nag ñu ngi tudd association des professionnels de l'automobile de Touba dépannage gratuite nga xamante ne ñun sëñ Sidi Mokhtar moom tuddee Nooru Daarayni nga xamante ne dañuy dem mbale mi dañuy ànd ak mbale mi la ñuy tàmbali premier safar bala 18 safar bala 19 safar ànd ko ak ñoom oto bu paan ñu jàpp ko liggéey ko bàyyi ko ngir jëm sëñ Touba fu mu ñu woo ñu wuyu ñu suñu numéro nag bu ngeen ko bëggee gis mooy numéro 76 337 42 44 77 583 20 41 fu ngeen ñu woo ñu taal suñu oto ñoo fekk si leen fa dépanné ko ngir jëm sëñ Touba dañuy dem Porokhane dañuy dem Tivaouane dañuy dem Ndiassane moom la ñu sëñ Sidi Mokhtar wax ne da ngeen ànd ak ñu dem di ko liggéey Saliou Dioum mii nag moom mooy suñu restauration lépp loo xam jëm ci restauration moo gërëm sëñ bi yéen nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax lépp luy liggéey Touba maa ngi koy seetaan ci télé bi mbali meeg lépp maa ngi seetaan yàlla na leen yàlla def ngay télé yu bëree bëri yoo xamante ne ngeen liggéey ci biir ak ci biti barke borom Touba. bisimilah rahmaani rahiim bisimilahi mina seytaani rajim ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool daan ànd ko moom ci barke Sëñ Touba. waaw liggéey bi nag moom sama maanaam li ma ciy wax lu bari ndax li ma waroon a wax lépp njaatige yi wax nañ ko waaw di sant rek di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen a yor média bi waaw di ñaan yàlla suñu borom def ko mu ay télévision yu bëree bari si kattanu Sëñ Touba wasalaam. fu liggéey bi fu soxna si demu jox ko liggéey Darou Rahmane TV moo ko ànd ak ñoom bu dul loolu sax Darou Rahmane TV moo ànd ak liggéey Serigne Touba yëpp ci département bi ak Sénégal gépp yàlla na leen yàlla may ay télévision ci daraja yi yàlla yorante bi ak Serigne Touba ak Cheikh Abdoulaye borom dër bi ak soxna Wassou Mbacké bi nga xam ne moo fi teewal moo tax ñëpp toog ci waañ bi nga xam ne waañ bi nga xam ne Serigne Mountakha da koo jox waañ la boo xam ne nii waañ bu mag la boo xam ne nii moom rek la ko jox bu mbale mi commencé rek mu commencé amul arrêté du arrêté feeg mbale mi jeexul ñu ngi koy sant di ko gërëm yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram. di nuyu ñëpp di ziar ñëpp nag di jox jawrinam yu mag yi nga xam ne nii dañoo ànd ak moom lu mat fanweeri at ak juróom yaakaar naa bu ñeent fukki at yi sax xam naa war naa lee mu mat ñoom ku leen gis bàjjen Astou Mbacké ku leen gis bàjjen Astou Mbacké maa ngi lay jox jawrinam fan man ndaw. asalaamaaleykum ñu ngi nuyoo bu baax ñun li ñuy wax ci soxna Astou man nañ koy wax ñeenti fan wala weer te du jeex mukk soxna Astou moom jenn jëmm la ndax soxna Astou soxna Astou Mbacké moom sëñ Abdou Mbacké kuy wax ci moom man ngay wax ci moom lu bari moom soxna Daba li ñuy wax ci moom fanweeri ñeent fukki at mu sos daayira liggéey sëñ Touba bii képp kuy jigéen yaa ngi takk sa laxasaay ne ci kaw suñu jógee ci daayira bii lépp lu fi manqué poosam lay jël di joxe boole ko ki otoom nuy dem di ñëw fu nit war a dem oto may dem fu nit war a dox oto may dem lu ñu war a jënd mooy joxe noo ngi koy ñaanal di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te gudd fan ak njabootam te di leen xamal nag ne nun Touba moom resté na ndax fu kees war a nekk war na ko faa ne bu jógee ci mbale mi jigéen ñi lay acc dem leen liggéey
di ñu jox xaalis ñuy liggéey di jariñu di tabax suñuy kër di defar suñuy doom noo ngi koy ñaanal ci darajay maamam ñaari maamam yi ko dar muy sëñ Gaawaan ak sëñ Touba yàlla na gën a barkeel gën a jëm kaw ci darajay sëriñ Touba. waaw di jox nag soxna ñu jox ndey. ayca asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu sant yàlla yonent bi sëñ Touba di ñaan suñu liggéey bi ñuy liggéeyal borom Touba di jëwriñu sëñ Touba yi suñu borom may ñu ci ndaw lu kawe suñu njot di ñaanal soxna Astou Mbacké nag moom sëñ Abdou borom dër bi ndax social bi muy dox Touba guddi ak bëccëg suba ngoom heure buñ ko soxlaa rek am nañ ko mu sos caabi fii di ci jàppale mbooloo mu nekk Touba rek sosal na la man mii sosal na ma ñaari yoon waaw ba barki démb samedi laa toj sama ñetti caabi di ko ci sant bu baax a baax nag di ci sant yàlla bu baax di ñaan nag ànd bi yàgg lool mu yàgg suñu kanam ci barke borom Touba man nag damaa mënewul wax sëñ bi salaamaaleykum barke borom Touba Serigne Abdou borom dër bi bàjjen Astou Mbacké man samay wax sax du ci bari ndax bàjjen moom xam na aji bu sa ngoom daf may booleeg bàjjen ba may booleeg bàjjen fekk na taalubeem bu ñuy wax soxna moomi daaru bàjjen sa heure bu ma gisee ne ma yaag soxna moomi maay seen sëriñ aji bu sa ngoom yaay Cheikh Abdou Mbacké yal na gudd fan ba may booleeg moom fekk na bàjjen xamuñu nu ko kon ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Bamba bàjjen foo bëgg a yegg yal na nga fa yegg ci barke Serigne Touba soxna moomi taalubeem yal na ko Serigne Bamba defal jàmm. maa dellusiwaat ndax dañoo wax ne wax bi amul son te soxna su lu ñuy wax ci moom lu ne dafa war a am son ndax nit su fekkee benn marketing nga am ku la seen laaj la ko la ngay wax ci moom dañ ko war a mën a déglu soxna su moom sëñ Abdou borom dër bi moom Serigne Touba soxna su moom soxna Daba moom borom gaawaan soxna su mi nga xam ne moo yaay mboolem jigéen juy waaxu Touba ci musuur bàjjen mooy sa sëriñ mooy sa yaakaar mooy sa wéeruwaay bàjjen a tàggale jigéen ñi kaso yi moo tàggale jigéen ñi ak convocation yi wëlbatiku fii nag di liggéeyal Serigne Touba sama yaram dafa daw léegi soxna Astou Mbacké gay ñoom maam xarim sëñ Mortala ku mu bokkal Serigne Touba rek fekk nga ko fay léegi woo nga ma téléphone ma fan la soxna Astou ne ma wax ko nga fekk ko fa jaayanteeg moom ndax xam ne fii mu toog ñoo ko fa war na toogal bu doon juddoo kab dayoo rek du fi toogal kenn ku mu bokkal Serigne Touba moo la cëppale te jaay na lépp nag jënde ko taalibe gëm Serigne Touba lool wóolu ko lool xam ne moom rek a fi ne yar boppam yar ak njabootam boole nu ci boppam ba mënatuñ caa génn ba ku nu seen laaj nu ko kon bàjjen noo ngi koy ñaanal yàlla ak yonent bi Serigne Touba lii muy taxaw 2000 ba léegi ca xat damu ci dara yàquwu ci yàlla na ko yàlla yokk ba ku ne seen ku ko seen loo xam ko di la sant nag yow loo di la gërëm di kontaan ci Ndey Jaaj ñoom ñi fi ne ñëpp ndax lu yàgg dëgg la 2000 ak léegi du ñetti fan du ñeenti fan du juróomi fan nu di ko ànd ak moom ba léegi mu jiital nu ci waañ wi jël lépp teg ci sunu loxo te saa bu nu paree mu ñaanal nu ne yokku leen ba nuy ànd ak moom ñaari piis la nu yoroon di ko bëccëg fi la na amee oto fi la na amee kër fi la na demee màkk kon loolu doy na firnde moom lu mu ñaan mënu xaw ma nag lu mu waxut de waaye lu mu wax yàlla def ko ndax sellam ak ab xolom ak yéene ñëppam jàmm tax na ba lépp lu mu génne ca gémmañam nga rek sunu borom sottal na loolu kon noo ngi koy dékkaat suñu loxo di ko ñaanal nekkaat ay taalibe ci kanamam fas yéene ànd ak moom lii ko Serigne Touba Serigne Mountakha jox te kere ba ko yàlla xiir mu di ko wut ci Serigne Saliou Mbacké nu dem Serigne Saliou Mbacké jox ko tur wi ne ko Kalsul Muxti diine laa lay jox bàjjen sukk ci kanamam ne ko luy Kalsul Muxti diine Mbacké mu ne ko alal ju leew boromam maa ko teg ci sa loxo nga dajaleen ma sëti Serigne Touba yëpp daale ko ne toll na jamono yoo xam ne nag garab bu sax diggante Daaru Rahmaan ak Touba xam naa ko ndax sa baay Cheikh Abdou borom dër bi kon soxna su liggéey loola man Serigne Saliou neex na ma lool bàjjen la Serigne Saliou mujj a jox ndigal fii ci Touba moom la mujj a liggéeyloo moom la mujj a toggaloo wuy ji yàlla mi ko bind kon loolu rek doy na firnde ci liggéey bàjjen ne yàlla nungul na ko kon bàjjen yàlla nungul na ko lépp lu mu sàkku ci àddina jërëjëf maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. yaakaar maa mënewul wax waaye bàjjen Astou Mbacké maa ngi koy sant di sant yàlla ak yonent bi Serigne Touba sant njabootam yëpp na góor ak jigéen ba ndax ba bañee cëpp Touba la ma sama borom kër nga bu sama loxo indi ma ci bàjjen Astou Mbacké mënuma xawuma yor sama njaboot gu sew ruuj ñëw Touba ñi ma bàyyi ñëpp nag baatal ma ñëw dégg sa bàjjen suñu jébal ma ko ba nag ni bàjjen Astou arrière ci man toqiwul ci man tàyyiwul ci man lu baax la may digal moom la may def sama njaboot lu ma soxla nag bàjjen Astou Mbacké ka gën moom ma taxawu ci fépp boole ma ak mboolem mbokkam yu baax yi ñu dema teral di ma jàppale kon bàjjen Astou Mbacké maa ngi koy ñaanal ci yàlla ak yonent bi Serigne Touba yàlla bu kenn séddale dara ginnaawam yàlla na fekk lépp di ñaan nag sama njabootam man gën a man sax
ba indil ko ay addiya ci këram gi ci barke Xaadimu Rasuul sant naa yéen ñëpp. وسر من يعيش بالكلام وسر سدج والخيام. waaw ba tey salaamaaleykum ñu ngi ànd ak Daaru Rahman TV ba tey ñu ngi ci waañu Badiane Astou Mbacké rek ñu jox jëwrinam bu ñuy wax Dan Lo sama doom Mbaye man Moussa Lo Moussa nu ci ay kaddu. waaw jërëjëf ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu Tuubaa baax di sant bu baax a baax waa média bi ñëw lépp ngir siiwal liggéey bi ñoo ngi santaat yàlla bu baax bi nga xam ne sëriñ bi joxe nañ ndigal te waxoon ne bu leen def dara loo xam ne ndigal lalu ko te ginnaaw bi ñu sëriñ bi joxee ndigal taalibe yëpp génn jëfe ndigal li ku ne xam ne tey ñoo ngi si ñaari fanu safar di ajjuma nekkoon si liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee mbalit mi daa bëri woon loolu si dëkk bi mbalit yi génn na camion yi génn nañ taalibe yi génn nañ jël nañ mbalit mi tuuri nañ ko bàq ya am na loo xamante ni mënut a ñàkk si ñiy bale muy wàllu xéwal gi yàlla def na ni fi ngeen jóge léegi gis ngeen ay mbana ay waañi waañ moom si dëkk bi tey jii fu ne def na fa waaye fu ne taalibe def na fa waañ ngir fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa si dëkk bu tell bi waaye liggéeyal ko si liggéey bi nga xam ne daa bokk si liggéey yi ëpp solo si liggéey Sëñ Tuubaa bi muy mbalam Sëñ Tuubaa si dëkk bi sëriñ bi wax na si ay qualité yu bëree bëri wax naa ba tay ni sëriñ Saliou Mbacké wax na ni dëkk bii di Touba ku fi dox ba dara jam la àq ji maax gàddu man Saliou ndax maa ko waroon setal sëñ mënu saaw ku ne xam na ni digle na fii si Daaru Xuddoos mag ñi ñu koy baleel ñu balee ba pare mu toppaat di far di def si poosam am benn mag mu yuuxut ni sëñ bi da Mbàkke daa mel nañ ko doon lem ñu doon def loolu nañ ko defee daa baaxut sëñ mënu saaw ni kay ni ngeen ko defee baax na damaa gis leen suñu borom di fay te yaa ba jooju si laa bëgg sëriñ Touba waxalaat boppam ni si njaareem sama dëkk bay Touba de ku fa setal lu toll ne xasab dinaa la fay kër sa digg àjjana te yaakaar naa ñun ñëpp àjjana lañ bëgg kon muy ay qualité yoo xamante ni qualité xidma la qualité yoo xam ne qualité liggéey la qualité yoo xam ne qualité faj aajalo rawatina kii ko joxe nag di Cheikh Mahamadou Mountakha nga xam ne ndigal bi koy sëñ Mahamadou Lamine Bara di jël si loxoom la ko tegoon tegaan ko si loxo Cheikh Mahamadou Mountakha sëñ Mountakha jël ko teg ko si loxo Serigne Cheikh Abdou Latif mii nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ànd ak suñu yaay ju tedd ji Soxna Astou Mbacké loolu mooy li nga xamante ni moom la taalibe yi def ku nekk gis na ne kamb ya camion yaa ngay tuur taalibe yëpp génn nañ dëkk bi nag daa bëri ndox Serigne bi daa waxoon nañ ko setalal dëkkam bi ba pare sëkkal ko dëkk bi kon daal tey moom lañ matoon a wax lépp wax nañ ko si kii bi si annonce yi la matoon a jëf yëpp def nañ ko defoon na émission fu ne dem nañ fa yëgle fa li mat a am tey ji daal mooy sant yàlla baax a baax di sant Serigne Touba te ñaanal Cheikh Mountakha yàgg fi di sant taalibe Serigne Touba yëpp ñi nga xamante ni mën nañoo ñëw nañ ñi mën a indi seen alal indi nañ seen alal ñi mën a togg indi te togg nañ indi ñi mën a indi ndox mu ngi naan indi nañ ndox mu ngi naan ñi nga xamante ni seen xalaat rafet lañ am pour ndox mi yëfi ni mu demee indi nañ seen xalaat rafet ñoo ngi sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi sant jullit yëpp di sant murid yëpp di sant mboolem koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bii nag ndax am ñëpp bàyyi seen kër yi ñëpp tëj seen place yi ñëpp a def lépp muy rawatina xale yu ndaw yi nag ñoo ngi leen di sant baax xale yu góor yi association yi si dëkk bi ñoo ngi leen di sant ndax liggéey bi bu jaaree yoon nag li si ëpp ñooma ndax ñoom ñooy dajaloo ñoo jël mbalit mi ñoo ko teg si kaw camion yi ñoo ko yóbbu ndax mbali mi daa diis daa tooy ko nga xam ne taw na tey ji mbali mi daa tooy te boo génnee boo ñoo ngi fees dellu si dëkk bi ànd ak magi dëkk bépp si liggéey bi kon ñoo ngi santaan mbootaay yi nga xamante ne ñoom it kenn demul ñu dikk ndax ñoom kenn du ñoom chaque alxames dañuy bale fas yéene nañu ànd ñoom it ànd nañoo ñun si liggéey bi biñ paree togg nañ ay togg yu bëri indil ñu ko jox ni ko kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax tey bisub sant la tey ñaan yàlla yal na yàlla def ñu fekkewaat ko déwén fas yéene ko eggale ni ko sëriñ bi bëggee ndax sëriñ bi lim digle saa yu ko defee buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee rek ñun liñ bëgg sëriñ Tuubaa dina ko def kon ñoo ngi ñaan feebar bi jóge fi ñaan jàq-jàq yi jóge fi jafe-jafe yi jóge fi musiba yi jóge fi balaa yi jóge fi ànd ak mbalit mi ñu tuul ko sa kàmb yi wasalaamaaleykum. waaw ba tey ma lay laaj ba tey waa ñu nga xam ne nii bañ ko dalay jox Soxna Astou Mbacké léegi kenn xamul kañ la te jamonoy sëñ Saliou ba léegi nii yow loo ci xalaat. waaw Soxna Astou moom day koo xamante ni gaynde xare la ndax moo jiite kër suñu autodine moo njaboote mboolem njaboot sëti Sëriñ Tuubaa jigéen ñi Soxna Astou ku ne xam na ni mu bokk ci Sëñ Tuubaa Sëñ Abdoulaye borom dërëm boo ko jur Sëñ Tuubaa jur ko Soxna Daba ko jur Maam Si Anta jur ko muy koo xamante ni taalibe la boo xamante ni taalibe Sëñ Tuubaa la waaye boo ko xamante ni xidma rek a ko ñor si Sëñ Tuubaa si la nekk ànd seeg jigéen ñi sëti Sëriñ Tuubaa yëpp nag ñi mën a ñëw nañ ñi mënta ñëw indi nañ seen alal baa ñu yónne ñoo xam ne seen kër lañ dëkk foofu mooy waañu nag chaque jour day yokk ndax mbiri Sëñ Tuubaa moom daa iman fi amoon chaque jour day gën a yokk kon ñoo ngi ñaanal Soxna Astou mooy mu yàgg lool ñi ànd moom si liggéey bi ñu yàgg koo taxaw baax a baax ba ñu ko yàgg defe ni ko sëriñ bëggee jërëjëf Daaru Rahman TV nag nga xam ne nii moo nekk télé bi nga xam ne nii mooy sagu murid yi sagu Sëriñ Touba
nga xam ne ni waa kër Cheikh Abdoulaye borom Mbacke borom dër bi ñoo ko yor. loolee di ñaanal. waaw ñoom sant yàlla baax ndax suñu télé la ñoom suñu télé la Daaru Rahmane TV moom suñu site la boo xamante ni duñ bëgg a jàllale se nañ koy jàllale te yaakaar naa bokk na si site yi nga xam ne moom la murid di ëpp lu ñu seetaan fi mu toll nii ndax lépp lu xew gis nga barki démb ñu ànd ak Sëriñ Muntaxa gunge ko filmé ko ba muy dem di siyaare ji lépp lu xew rek Daaru Rahmane TV ñoo see jëkk ñoo see mujj ñoo ngi leen ñaanal suñu borom defal leen ñu am ay télévision yu bëree bëri barki Sëriñ Tuubaa ولتكفني جملة ما يخبئ ولتغنني دقائق الأسرار من علمك النافي والأنوار صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر